saa bu waxtaanee rek faaw mu boole ca biir waxtaan wa loo xam ne du dëgg nekk ca jotaay ba nag di wax loo xam ne nekkul dëgg loolu moo koy dugal ci wa idaa wa'ada axlafa ndaxte bala ma koo jugee faaw mu diggaay dara ne nga moom day wax loo xam ne nekkul dëgg bala ma koo jugee faaw mu ne léegi sax danaa leen jox nangam sax léegi sax après danaa leen looloo koy dugal ci wa idaa wa'ada lu mu diggee rek axlafa nag wuute na maanaam du ñëwati wa idaa aahada gadara boo kóllëranteeg moom ngeen tëralante ay accord ba d'accord ci dara day war du ñëw wa ida xaasama surtout fii nag bàyyi leen xel fii wa ida xaasama bu xulóoyee rek fajara wane ak kàccoor maanaam da gis koo xam da ngay ànd ak moom di ànd ak moom ba mu xuloo bu méttee métti boo xam ne ya nga jàppoon ne kii sax xanaa rus na koo wax ci yow sax mu wax lépp am na ñoo xam ne bu ñu xulóoyee rek dañuy xuuse lépp danañ ko wax sa nangam beeg da ngaa fàtte bi sàngam fàttewuma bañ àndee barab sàngam fàttewuma la nga defoon fàttewuma ndagate yaa ko yaakaaroon xarit di ko wax yenn information yi ndagat yëpp mi ngi ko denc di xaar bis ba ngeen di xuloo audio yi sax denc na ko xaar sama fajar am na ñoo xam ne bu ñu xulóoyee seen xuloo dafay weesu Sénégal dañuy xuloo rek di dem xuloo bu méttee métti xuloo bu métti xam nga li gars yi naan am na ñoo xam ne seen aj day weesu màkka am na ñoo xam ne seen aj day weesu màkka ñoom dañuy aj weesu màkka di continuer di aj rek di dem mooy xuloo bëgg a yóbbu xuloo bi fu lu ne nga dugg ci xam nga ne xuloo nit jàll ca baayam jàll ca maamam jàll ca yaayam jàll ci faneen ak sëñ bi yaag baayam du ngeen jote yaayam ba mu faatoo kañ la magam ma nga Italie di liggéey jeex na bàyyi ko nu mu def ba dem Italie du loolu moo waral xuloo bi yàgg moom la mais il faut nga jéggi frontière xaasama fajara kooku xamul ne am na ci benn ci mandargay naafiq yi mu ne nag moom yeneen bay wax de daane la gul de mu ne wa man kaanat fiihi xaslatun min annifaaqi xatta yadaaha képp koo xam ne am na benn ci yii na xam ne am na benn ci jikkoy naafiq ba keroog mu koy bàyyi képp ku ci am benn rek na xam ne ma ngaak benn ci jikkoy naafiq ba keroog mu koy bàyyi yàlla musal ci jikkoy naafiq ni yeggal ñaari xadis rek an Usaama ibni Zayd ni jële ci Usaama ibni Zayd mu nekk soppe bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man suni'a ilayhi ma'ruf man sana'a ilayhi ma'ruf fa qaala li faa'ilihi jazaka allahu xayran faqad ablaga fi sana koo xam ne dañoo def lu baax jëme ko ci moom mu daal di wax jazakallahu xayran yàlla na la yàlla fay yiw kooku noonu jotal na ci ak tagg ak delloo njukkal koo xam ne moom defal nañ ko lu baax mu daal di ne jazakallahu xayran kooku def na wax dëgg fa yàlla delloo na njukkal nga jotal na yii nii yu ñu war a jàngal xale yi la xale da nga koy jàngal ne ko boo gisee lu la yéem da nga naan allahu akbar boo gisee lu rafet da nga naan macha allah buñ la defalee dara da nga naan jazakallahu xayran xale da nga koy tàmbali yooyu noonu boo gisee dara wadd wala kii da nga naan subhanallah mais wuy sama xale da nga koy jàngal yooyu boo gisee kër gu rafet nga gis oto bu rafet macha allah nga gis lu la jaaxal allahu akbar am ku la defal dara jazakallahu xayran sa portable wadd subhanallah tey dañ koy jàngale mais doo bàyyi noonu rek xale yi di for ci baat yeeg subhanallah yenn saa yi sax nii andi loo xam ne saaga lay gën a nuru loolu noonu nekkul lu jaadu Imam Malik duma na nit ba tàyyi nag ci di jàngale xadis am koy wax bàcc na ci nit ba tàyyi laa tarfa'u aswaatakum gis nga nii wax naan yeneen bi nee na nga yëkkati sa kàddu xam nga lu mu lay jural an tahbata amalukum wa antum la tashurun ba dawara ba tàmbalee ba léegi loo defoon ci lu baax yàlla yàqu wa antum la tashurun te yëgoon na yàqu na nag maanaam toog ba dawara bi jeex nga yaakaar ne compte baa ngay am tiyaaba lépp yàqu na lax laal benn xadis bu ñu doon leeral nga boole ko di wax ci suuf
laa tarfau aswatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bilqawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. attention, imaamu Shafii nee na bu ma daan jàng ci imam Malik daan jàng ci moom ba benn page jeex ma war a lebi beneen page mu ne damay bañ lemmee ko nii rek affaire bi muy def bur wi imam Malik jàpp ne damay indi bur wi ci kaw waxi yeneen bi moo tax nee na damay am problème mu naka lay lemmee page nank te bur wi du jug. xam nga kon kooku moom du uppu kooku du uppu du waxtaan du commentaire tekk lay def. attention balaa loo defoon di yàqu te fekk doo ko yëg. ma jeexal xam naa ne toogaay bi tàngoor weeg yooyu noonu ma jeexal xam naa ne tàng naa maa ngi jégalu ma gaaw jeexal. an abi Musa radiyallahu anhu jëlee nañ ci abi Musa yàlla na ko yàlla gërëm qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngaleem lépp a ngi ci gisoo day joxe misaal fii mu ne njàngale façon jàngale yu ci nekk uslub taalim bu garaaw la yor day joxe yenn saa yi day ñëw rek daal lay jox benn baat bu gàtt innamal a'maalu binniyat yenn saa yi mu ñëw daal lay nettali benn histoire yenn saa yi maanaam du wax mais day def yenn saa yi nga dégg benn saa bu ne ra'aytu rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaf'alu kaza wa kaza yenn saa yi mu ñëw ne daal lay jox misaal ndaxte même alxuraan day jàngale noonu day ñëw daal di joxe misaal fan la ko tàmbalee boo tijjee baqara balaa ngaa sori gis masaluhu kamasalil ladhi istawqada naara noonu lay continuer ak yow di la ko jox misaal yi di la ko jox ba masalul ladina hummilu tawrata summa lam yaxmiluha jékki-jékki ne la wala qad darabna linnaasi fi alquran min kulli masal loo xalaat ci misaal rek dóor naa ko gaay laallahum yatazakkarun mais ba léegi am na ay nopp yu sakk misaal mu ne rek joxe na ko muy wa daraba allahu wadrib lahum dóor leen jox leen ko mais nopp bu xasee sakk ci xeer ak bant li ma doon wax léegi kon yeneen bi nee na masalu alladi yazkuru rabbahu misaalu ki nga xam ne day tudd boroomam di ko fàttaliku walladi ak ki nga xam ne laa yazkuru du tudd boroomam di ko fàttaliku loolu noonu masalul xayyi wal mayit loolu mooy misaalu kuy dund ak ku dee mi ngi mel ne kuy dund ak ku dee rek kuy dund ni yaramam di dundee muy mën di def muy mën di bàyyi di mën di gis di régler ay mbir xam ne lépp ma ngi dox noonu la wuuteeg ki faatu ki nga xam ne rek moom dafa tëdd benn barab kii tudd yàlla ak kii tuddul yàlla noonu la mel. yeneen yi ba ko nit ko waxee dénk ma dana ko bu sa làmmiñ deñ di tooy ci tudd yàlla. Fatima radiyallahu anha ba mu ñëwee ci yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam naan dafa bëgg mindaan daa bëgg ku koy dimbali ndaxte liggéeyu kër ga dafa métti yeneen bi def ne ko yaag sa borom kër bu ngeen demee bay bëgg a tëdd na ngeen def subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wa la ilaha illallah. koo xam ne dafa sonn ci liggéeyu kër bu léexee nga jënd ay raakale di bees ay bale boole ko benn mindaan mais nga ne ko del def tudd yàlla. Al-Imam Ibn al-Qayyim nee na alladina yaxmiluuna al-arsha ña nga xam ne ñoo téye aras malaaka yi ko téye boo gisee ni am kattan ba mën koo téye xam naa yaa ngay laaj naan ñooñu moom par bis ñaata kilo yi kii la ñuy lekk lu toll ne aras lañ téye xam nga lan moo tax ñu mën koo téye mooy yusabbixuuna bi hamdi rabbihim. alladina yaxmiluuna al-arsha wa man xawlahu téye ko waaye ñii lu ñuy dundee lu ñuy lekk yusabbixuuna bi hamdi rabbihim moo leen mën a may force ba ñu mën a taxaw di ko téye mooy di tudd yàlla di sàbbal yàlla suñu borom. allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa nabiyyika muhammad wa ala alihi wa ashabihi al akhyar wa sallama tasliman kathira.